tey dañuy ñëwaat si wàllu saxat muy la toux solution contre la toux nan la nit mën a daal ba tàggoo saxat si la ñëw tey ndax ñi koy jàmbat bari nañ trop ñi sooxaale moom it bari saxat nag dafa doy waar ndax foog nga jàng dafa laaj jàngat dafa am ñaari façon saxat muy toux sèche ak toux grasse bu dee toux sèche bi mooy saxat soow si moom mooy irrité sa baat mooy mel looy xoos baat bu dee toux grasse bi mooy ànd ak lor yi en général liy faj léeg-léeg nag toux sèche bi du bokk liy faj toux grasse bi ndax li ñuy wax les plantes antitussives yi éviter saxat si toux sèche bi la gën a aay que beneen toux bi ndax beneen saxat mooy saxat su tooy si foog mu ànd ak luy génne loolu ñuy wax lor yi muy métis bi ndax boo ko bëggee jox garab yi avec saxat rek te fajoo loolu saa yu loolu waree génn rek day indi saxat mooy loolu mel ni ci roxaan saxat nag dañuy wax naan une toux n'est jamais gratuite toux moom saxat moom du jamais lu gratuit loo xam dafay ñëw ni rek de saa yu ñëwee rek am na lu mu lay misaal yaa xam ak tuxkat la mu xam loo leen ne cigarette saa ngi lay sonal bàyyil cigarette yaa xam da nga am ulcère muy feeñaloo ndax bari na ñu daan jàmbat fa mu saxat fekk dañoo amoon une béance cardiaque xamuñu ko ñu doon yenn yataal xamuñu ko ñi am ulcère xamuñu ko ñi am ay remontée gastrique ndax saa yoo amee remontée loolu yéeg saa yoo tasanteeg ngelaw liy ñëw day indi coroxaan mooy indi saxat mooy déclenché saxat si war na ñoom asthme tey jii liy déclenché crise asthme mooy estomac ndax saa yu ñu amee crise d'estomac rek dafay déclenché crise asthme kon yooyu yëpp am njàngat la laaj nit dina saxat fekk ay saan la am loolu war naa xam am na saan yu ankylostome dañuy yéeg bay jaar sa xëtër yi léeg-léeg boo ko amee te fajuloo ko nañ indi saxat soosu yàpp na xarit trop muy ankylostome boobu saxat dafa bari lu koy sax nit mën naa soj di saxat nit mën naa am asthme di saxat nit mën naa am bronchite di saxat nit mën naa am yaaf di saxat muy sinusite kon saxat moom saa yu ñëwee rek am na lu mu lay misaal dafa laaj njàngat nag solution yi nag dañ ci joxe juróom benn ba juróom ñaari solution bu njëkk bi da ngay wut limon di ko boole ak lem limon ak lem baax na saxat boo jëlee juróomi doomu limon yi toll nii nga pajal ko si tool ak genn wàll si kaas su ko defee jël ku di lem def ko si naan soo ko def suba ak ngoon si kàttan yàlla daf baax si saxat ba léegi mën nga jël limon wala ko xorom polle boo amee xorom polle da ngay jël juróom-ñaari doomu xorom polle nga baxal ko si kaasu ndox su ko defee boo paree nga jël benn doomu limon fajal ko si jël ko di lem def si naan si kàttan yàlla boo koy def soo ndékkee soo añee soo reeree baax na trop si wàllu saxat jinjeer dafay faj saxat da nga koy booleeg lem aussi ndax dafa am gingerol am sorgho te ferñeent yooyu dañ baax si wàllu saxat kon jinjeer boo ko defee jus ci bësolo ba mu fees nga dëpp ko def ko liitu ndox bàyyi ba mu kii nga segg ko saa yoo lekkee xel li genn wàllu kaas pour lem naan dafay faj saxat même bu la fekkaalee problème estomac dafay daal di saafara waale lii di xottu butéel muy eucalyptus xob yi aussi lu baax la saxat muy eucalyptus boo si amee juróom-ñaar rek da nga koy baxal si lu tollu litre ndox su baxee juróomi min nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo ree lu gaaw si wàllu saxat la kon ñu bàyyi xel bu baax a baax si loolu ñu am asthme sax mën nañ koy jël dafay faj asthme aussi moom xottu butéel bi si topp mooy soble boo amee saxat aussi digal nañ la soble kii même booy tëdd guddi nga xaar doomu soble bi teg ko sa wet di ko nooyi dafay arrêté saxat soosu boo si jëlee doom bu toll nii aussi nga fayal ko ba mu sew nga baxal ko si kaasu ndox bàyyi ko mu baax lu bon juróomi min nga segg ko naan ko boo xëyee def ko nga woon nga def ko dafay arrêté saxat moom soble kon lu baax si wàllu soble soo boolee xobu rat aussi xobu ngeer ak xobu mbante dafay faj saxat danga koy jaxase ñetti xob bi boo tibbee sa loxo ba mu fees nga baax ko si litre ndox juróom bi nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo ree dafay faj saxat laaj bi nga dig si day faj saxat mais da nga koy boole ak meew da ngay jël lu tolloog ñetti doomu laaj da ngay dagg te boo ko fajaree din doom yi si biir gelule yi nga jël si ñett fajal ko def ko si kaasu meew baxal koog meew mi bu baxee juróom bi nga segg ko naan si kàttun yàlla boo koy jël bala ngay tëdd boo xëyee lépp la woon si biir dafay génn surtout tout grâce bi daf koy saafara fi ñuy jeexale si wàllu saxat mooy xasum mbépp moom gisuma lu ko gën gaaw si faj saxat boo amee juróom-ñaari xob yi
juróom-ñaari xas yi da nga koy fajar ba mu sew nga wal ko def ko sunguf boobu gën a gaaw soo jëlee xas mi wal ko ba nekk fa sunguf saa yoo lekkee da nga siy jël genn wàllu kudd bu ndaw nga def si genn wàllu kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla xasum bépp moom di dara gën ko gaaw si wàllu sa xët même boo amaalee ulcère wala problème gastrique da koy daal di saafara waale moom xasu bépp boobu ñu koy wàll cercura sagistera